xamee ne dee na bu ñu roccee room ba mu dugg ci bàmmeel muy dund barsax foofa itam geneenu dund lay doon leer na ne rek li nu def tegtal moo di lu nekk yàlla wax na ko akub yonentam ci jëmm ji bu nekkee barsax ci xéewal ak ci mbugal donte yaram wi ràpp na ba suuf rek fa ne it ndax xam nañ ne boo tiimee kuy nelaw mën na gént yi tiis mu nekk ci musiba mën na gént yu neex yu rafet mu nekk ci xéewal waaye yow mi ko tiim doo ci stress noonu mu lay umpee te xam ne yaa ngi jàlloog yaram wi rawatina ka nga xam ne nag dem na ba ràpp ba nekk suuf ak kese la muy nekkee yow mi koy tiim mun loo xam moo xam dafa def suuf moo xam dafa nekk ci biirub njaaxal yi ñu ko lekkoon wala ay tan wala lu mu mën doon rek secret yàlla ngi foofu boo xam ne bu ñu demee ba ca kanam ba ci tasawuf daanu am lu nu waxtaane tuuti jullit bi bu bëggee nekk jullit dëgg mel na war a mel war nay def xelam ci an nafxu fi suuri bi ñuy ëf bufta bi sallallahu taala wa sallam nee na bi alquran ne laa taatikumu illa baxtatan du ñëw mukk lu dul mbetteel dana fekk nee na ñaari nit jàppoo piis di ko meetar di ko jaay duñ ko lemaat sax bufta bi ëf nit dana tàmbali di tabax di raax mbalkaam du àggale sax raax ba maanaam daal lu mu la fekk fa lay doxe nga xam ne kon foofu science jëmu fi bu ñu seetee xam ne économiste yi fi ñuy xalaatee maanaam tukkital adduna ci dem ba kenn amatul loo lekk géologue yi fi ñu koy xalaatee ak barke sëñ Touba di nga fi yàq barke sëñ Touba di nga fi yàq dundal sa dund am na njëriñ barke sëñ Touba daa fi yàq waaw nekk leen yàlla neen suñu moom nangul seen jëf jàmm yàlla ak liggéey rek moom dugg ci leen doon jàmm yàlla ak liggéey rek moom dugg ci leen doon wax naa ba sonn wax naa guddi wax naa bëccëg waaye sama yeddee yi sama waare bi sama fàttali bi sama yeete bi mel na nit ñi dañoo gumba tëx lu daanaka jëriñul kenn dara lu ñu néew te man it njëkkuma ci te duma ci mujj ba ma daataan ñëw ci àdduna fekkoon naa ñi daan woote jëme ci lu baax bëgg a fekk li nit ñi wax ba sonn waaye nag يا غير بر لم يزل الإمام يا الله صل وتسلم كل عام